jàmm boo koy ñaan te yéene woo jàmm yéene woo kenn jàmm doo wax jàmm te doo def jàmm doo am jàmm mukk parce que soxla woo ko yàlla li nga koy ñaan mais da nga ciy bëgg dara mais ku dul yéene kenn jàmm doo wax jàmm doo def jàmm ne yàlla may ma jàmm mais doo am jàmm te sëriñ Abdoulaye Mbacké da daan wax ne radiyallahu anhu yéene ñëpp jàmm du tax ñëpp am jàmm parce que noonu la yàlla bindee àddina foog am ñu am jafe-jafe mu ne yéene ñëpp jàmm du tax ñëpp am jàmm mais yow moom di nga am jàmm ndax sa yéene ñëpp safaan du tax ñëpp am safaan waaye yow moom di nga am safaan de ndax sa yéene mooy dalaat ci sa kaw kon yéene jàmm ak wax ko ak jëf ko ñooy ànd nga tàllal yàlla loxo conditions yi réunir na sunu borom tàbbalal la jàmm waaye bu dee buñ jëfee du jàmm bu ñu waxee du jàmm te yéeneente wuñu jàmm boo ñaanee yàlla jàmm mu ne la fa annaa yustajaabu la nan laa lay nangulee li nga bëgg wala li ngay laaj pas li nga bëgg li ngay laaj kon yàlla ñu yàlla suturaal ba jàmm jooju mu sax ci réew mi man nag li ma gëm mooy ci loxo président rekk la nekk bu ko sooboon tey Sénégal di continuer nii di am jàmm ba faw wala ba baa muy jeexal bu ko neexoon tey Sénégal tey lay tàmbali di yëngatu ba baa muy jeexal loolu kenn amu ko fi ku dul moom ku fi xëyoon fekk nit ñi ci dal gi nu am nga bëgg leen cee jëlee ci lu dul dara yow yaay mujj ñàkk jàmm yow waaye moom nag mën naa xëy tey bu ko neexoon tey ñépp ne ci jafe-jafe loolu nag pouvoiru yàlla la yàlla moo jël kàttanam walla dooleem dénk ko nga xam ne mën na xëy suba ne bu benn oto daw ñu xëy tee oto yépp baat boobu rëy na ñu xëy tee oto yépp mbaa boo dawalee ñàkk sa oto mbaa boo dawalee doo yenduwaat sa kër loolu kenn la ko yàlla may ci réew mi tey muy président de la république c'est-à-dire loolu dafa rëy kooku nag bu ñuy wax jàmm moom mooy premier poñ bi nga xam ne moo ca war a jiitu ñaareel ba moo ca ëpp intérêt réew mi am jàmm ñépp ci am intérêt waaye président bi ci ëpp intérêt gis nga fukki at ci ginnaaw réewu naar yi ñoo xewle woon dañu xëy rek di fa dégg ay vague moom sunu bopp di tëbal rek Tunisie yëngatu Égypte yëngatu Algérie yëngatu Libye yëngatu ba ci Maroc réewu naar yépp a yëngatu kenn ci mucc mooy Maroc te li ko tax a mucc président bi daf ko préparé bi mu gisee li xew Égypte xew Tunisie xew Algérie dara résisté wu ko moom mu njuuy ko pouvoir yi mu yoroon te yëg ne lu ko ci neex def ba askan wi di ko kaas di génn ci mbedd yi di ñaxtu mu xëy tekki yooyu yëpp teg ko foofu ñëpp delluwaat seen kër yi toog looloo ci muccal Maroc de la ko Égypte def Algérie def ko Tunisie def ko ka nekkoon Libye def ko ba mu jur fitna ja biñ ko dëgmalee dafa wàññi pouvoir yooyu rek teg ko Maroc ne dégg fukki at après mu mel ni loolu dafa ñëw ci Afrique noire bii ñu jëm moo tëbal Mali jaar Guinée Conakry jaar Burkina Faso jaar Tchad di xeeñ Sénégal lu tax démb mu jaar ci réew yu xonq yi benn échecul bu dul bu Maroc bi moytu fukki at après mu tourné ci réewu nit yu ñuul yi faagaagalum na ñetti réew wala ñeent Mali dem na Guinée Conakry dem na Burkina dem na doone ma amuñu woon ay armes ba Tchad ndax loolu duñ ci tiire ay leçons après da ngay affronter loolu rek muy dem ñaareel bi ci des armée souvent bu ñu génnee oto char de combat yi ak matériel yu sophistiqué yoo xam ne xajul sax ci doomu aadama da ngay laajte ndax Amérique mooy bëgg a jàmmarloo ak Russie c'est-à-dire bu demee ba am réew buy génne arméem population bi la koy won pas beneen réew buy waaj a xeex la nga waroon di utiliser di ko xeex ak ay woyu yu nar a faagaagal waa réew ma
soo koy génne waa réew mi ngay jàpp ne ñoom nga war a jëmmar loolu jar naa bàyyi xel de mooy say doom say sët say jarbaat say xarit ak say doomu xarit ñoo war a def ak yow face ñaataa ci war a génn àddina mars 2021 dañ ci génnoon ñëpp ne kenn ñaanu ko yàlla lu mat fukki bakkan ak ñeent daanu ci te ñun bokkoon nañ ci ñi waxoon ne lii buñ ci waxul du baax fi mu jëm du baax terewul bi ñenn ci askan wi jógee di jëmmarloog takk der yi di taal ay Auchan di taal ay station ak i magasin ñoom it ñuy jàmmaarloog ñoom ba rey ci fukki bakkan ak ñeent ñu door a waxtaan ba teg lépp ci suuf mais après teg loolu ci suuf dañu yëgaat lenn ci askan wi doon xeex ak nguur gi ku ci ne yaa ngi préparé waat nguur gi yokk effectif bi mu amoon ci police ci gendarmerie ci armée bi changer tête yi mu bëgg a changer yokk ay armée xale yi tamit di waaj seen waaju bopp bu ñu wax ak bu ñu waxul ne fokk ñu jëmmërloo waat ba pare ñu ne li fi amoon dootu amaat yow loolu xel nangu na ko kuy xeex ak aw nit yore yat ba rey ci fukk ak ñeent ñu àtte ngeen war a xeexaat ñu jox la ay fetal ba pare ne li amoon dootu amaat non lu ko pire mooy am avant effectif bi di yokk 14 moo faatu bu armée yi yokkoo effectif bi yokk ñaata war a faatu c'est-à-dire mooy lu gën a pire looloo war a am gis nga président yi doon rey Hissène Habré ci kaso la dee te jeexal na nguuram ba toog lu ëpp fanweeri at ñu door koo at ñi ko doon pousser pour mu rey ñépp dem seen yoon moom mooy responsable bi dañ ko jëlee ci prison dugal ci bàmmeel lan moo doon njëriñu nguur ga waxuma àllaaxira ci kanamu yàlla mais gis nga tubaab yi ñoo pare wula baal benn président buy faat ay bakkan ñoom bu population bi commencé jóg dañu lay xool bu rey gi baree rek ñu intervenir booy wàcc rek ñu yóbbu la CPI amul benn président buy rey ay bakkan ci askanam lu dul boo paree dañ lay topp nga rey ci bakkan yu bare ñu limal la ko teg ëllëg nga wàcc ñu di la topp ñaata at moo tax bu jàmm di am ñépp ci am intérêt waaye moom am na ci intérêt bu bare parce que Sénégal yemul 2023 de yemul 2024 de te am na ñoo xam ne 2024 dong la seen bët yam mooy nan la ñuy régler affaire bi ba régler 2024 loolu jafewul mën nañu ko régler ba régler 2024 mais après 2024 luy xew yow après fan nga Hissène Habré ku ne ko woon après 30 ans danañ la àtte du ko gëm biñ koy àtte daraja ja mu yoroon fa mu tolloon dafa tax sax mu lànk ne du dem dañ koo guufi yanu ko ña ko daan aar di ko wattu ba kenn du yëgsi ci ñoom ñu mel noonu la ñu utiliser ñu yanu ko ana pouvoir ba ana ñi ko doon puus naan ko bu la kenn fontoo reyal wala foog nga yëg ne pouvoir bi yaa ko téye ñooñu bu nee këpp ñu dellu ginnaaw taxaw fële bàyyi la moo tax moom it loolu na ci bàyyi xel bu baax a baax Sénégal dara xewagu fi jàmm mën na fi am yëpp ay enjeu politique rek la gis nga opposition bi kum ci mën a doon xëy ne président Macky Sall dañ ko war a wàcc réew mi woote li ma gëm mooy askanu Sénégal kenn du ci ànd ak yow ndax dañ ko fal ba 2024 kenn amul sañ-sañ fii ba 2024 nga bëgg dugal sa loxo ne du yeggale mandaawam yow yaa ko dul fekkee yow fii réew mi toll mooy pexe yi ñuy def nekkatul kaay ñu dem maag yow ci askan wi ñu xool kan la askan wi wóolu pour ñu tànn ko dañu naan yow du ma seetaan askan wi di la gis ba di la tànn loolu du yow nañu bàyyi askan wi tànn xool ci ñi mu bëgg a tànn kan lay tànn ku mu tànn nag ñu xam ne kooku la askan wi wóolu kooku bu def sàcc moom la ñu wóolu ñoo ko tànn bu sàccee seen alal seen affaire la bu dee reykatu nit ñoo ko tànn bu leen rey mais seen affaire la mais nag du ngeen tànn moom loolu cëru yàlla la nguur ku ko mënoon a joxe Abdou Diouf Ablaye Wade du ko fi wuutu
seen diggante musul neex Abdoulaye Wade bu doon joxe nguur du ma wax doomam la koy jox de waaye ragal naa dana ko jox keneen ku ko gën a jege ko président Macky Sall kon ku ko gëmloo ne ko mën nga régler 2024 ba ki nga bëgg mu toog fi moo fi toog mi ngi lay nax qul lillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudillu man tasha bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir gis nga nguur yàlla rek moo koy joxe ñoom yi ñuy def nii sabab lu la mais ki yàlla namm mu doon président wallahi kenn amu ci pexe Sëriñ Abdou Lahad nee na ki ñaan dafa tardé ñu ne ko lu tax mu ne dafa bàyyi ba yàlla dogal ba pare mu doog a jóg parce que nit en général buy iñaane nit day fekk nit ka am na cër ba pare mu ne mais tardé na mu ne ki ñaan dafa tardé parce que bu mënoon balaa yàlla di dogal lay jóg ci mbir mi waaye boo xaaree ba yàlla dogal nga jóg mu ne tardé na Sëriñ Babacar Si nee na ku yàlla fal ne app sàngam mu jeex app ba jotagul nee na ngay defi pexe ne danaa ko wàcce balaa app ba nee na balaa sa pexe yee jeex nga torox yow mu ne waaye ku yàlla fal ne ba app sàngam ka mu jeex nee na mu ñu fal la ba app booba jot nee na ngay defi pexe pour gën a toogaat mu ne balaa sa pexe yee jeex nga torox ndax lay joxe ak lay xañe nekkul ci loxo mbindéef ci loxo buur bii ma tudd léegi ci aaya bi wax yenente ne ko waxal gaa ñi ne leen qul lillahumma nee leen maalikal mulki nee leen yàlla nee na mooy burum nguur te moo koy jox ku ko soob kenn du tànnal yàlla ki muy jox nag kii la yàlla war a tànn non yàlla moom moomi jaamam mooy xam kan lay tànn nu muy mel ak na mu melul loolu mbiru yàlla la ne may foqatiwaat nguur ci ku ma soob waxoon naa fi ne Firawna lu mu dajul ci ñàkk nguuram amul loolu rek day tegtale ni nguur yàlla dong koy rocc moo koy joxe te puissance am dootul amaat ci àddina mukk biñ ko informé muy waaje ñàkk nguuram ñu xamal ko ne ko tout tànk bu juddoogul décret la def ne xale bu judd nañ ko rey bi nu reyee ba xam na rey gi jaadootul ñu ne ko lii bu ñu ko toppee dëkk bi góor dootu fi am léegi mu commencé di tëbal bu ñu reyee at mi ci topp du ñu rey ngir mën fa desal benn nombre bu tuuti boo xam ne mën naa am du nu mës a nekk majorité ci kawam ba di ko mën a faagaagal ñuy rey di tëbal mais gis nga yàlla ci nammam at bi Firawna di rey at boobu la yonent yàlla Muusaa juddu te mënu koo rey at bi mu war di rendi at boobu la judd mu war a rendi yàlla ommatal ko xale bi ba mu ñëw ci palais ñu yenul ko xale bi bokk ci liir ya muy fekk seen kër di rey moom ñu ommatal ko liir bi ba ci biir këram te mënu koo rey te xamul lu tax mënu koo rey influence soxna si dëgg la waaye namm yàlla la kenn xamul nu muy muuree say bët feneti na ko daal ak xeebeel ko ak yërëm soxna si ba dumóoyu ko teg ko fële sànni ko ndekenti yoo loolu muy banaan loolaay musibaam kon yàlla li mu doon wane foofu mooy moom du njóoyanteeg ay jaamam li muy def da koy def te kenn mënul fanq programme am kon loolu li muy tegtale mooy li ne ci loxo yàlla ump na jaam ñépp ëllëg nañ fa bañ a teg suñu bët te gis nga coow li li muy bare lépp du li teew de li ñëwagul la fi mu ne nii 2024 bi ñuy réglé moo waral coow waaw lu yëg see gul xamoo di nga ko fekkee xamoo doo ko fekkee mu nar a jur ay bakkan te loolu ci loxo yàlla dong la nekk dama jàpp ne na rafet waaw na rafet daal ñu xool nu ñu mën a def rek ba réew mi ne ci jàmm yàlla suturaal ñu te tànnal ñu ñi gën ci ñun ba bu ñu ñëwee askan wi yëg ne ñii ñoom lañ fi nekkal parce que li yeewu ci africain yi yeewu ci sénégalais yi fokk ñu liir ko dafa dem ba leer ci bopp nit ki ne tubaab yi dañuy exploiter suñuy ressources te loolu kenn mënatu ko weddi am na ñaara fi nekk ñi ko xam jóg ne dañ koy xeex ak ñi ko xam te mënuñoo xeex wala du seen mbir nañ ko bàyyeeg yàlla ñaar yooyu da nga fi nekk mais tubaab yi seenu nooteel ci Afrique loolu ñëpp xam nañ ko
ressources yi ñu fiy jël di exploiter ñëpp xam nañ ko ñi ko xam te mën ci taxaw ak ñi ko xam te mënuñu ci taxaw ñu bàyyeeg yàlla ñaar ñi doo nga fi nekk. léegi nag loolu foog ñu xam ne dañoo yegg ci àddina boo xam ne foog ñu jéem koo corriger ndànk-ndànk. tubaab bi mu fi jàppee nit ñi di yeew di rey di jaay di yeew di rey di jaay di yeew di rey di jaay bi mu demee ba yëg ni nit ñi seen intelligence yi ngi gën a yokk dafa changer méthode indi école jàngale culture am naxee sénégalais yi ci beneen façon wala africains yi bokk ci beneen façon bu bokkul ak jàpp di dóor di rey di yeew kenn sañatul dugg benn réewu Afrique léegi di yeew ay nit di jaay benn tubaab sañatu ko te montant daan nañ ko def mënatuñu ko léegi nan la ñuy def dañuy fexe ba yeew sa xel mi ay chaîne conduire la dem ak yow loolu nag chaîne yu bëri yu newoon ci xel yi dafa dagg ñu bare yëg ni ñii nit ñuy def c'est pas normal léegi nag loolu foog ñu demee ci ak xel ñu nangul ñi ko gis te war ko xeex ne tubaab bi dootuñu moom foog ñu nangul leen loolu waaye lan nga mën nga conseil leen ci méthode bi ñu koy defee ndax àddina nag loolu qaida arab la liberté kenn du ko maye dañ koy foqati kenn ci àddina musul am ñu maye liberté ci nii da ngay dem ba gis ne li nga téye fitna la ci yow nga commencé di yolomal kon yàlla ñu yàlla suturaal